merci beaucoup maa ngi am mbégte di def ce point de presse là ci li xam ne dafa am ñu koy wax jëmale ko ci commune de Kër Massar Sud. maa ngi tudd Matar Mbengue nag le coordonnateur de Benno Bokk Yaakaar de Kër Massar Sud may remercier ñi ma àndal muy monsieur Souleymane Seye le porte-parole monsieur Khadim Badiane monsieur Sarif Babou LDR Yeesal et également monsieur Niang du PCDS Khadim Badiane de l'AJ/PADS. waaw dama depuis démb dama am ay responsable Kër Massar Sud yu may woo di ma wax ni madame le ministre Assome Diatta dafa la jox 1 million pour affaire suukar koor ba noppi di koy wax sax man kiiwuma ko sóoruma ko pour man ay information yu fausse la mais ma toogaat ñi may woo di ma ko wax ah ma ne nag naa agir en toute responsabilité ci laa yeewoo tey suba ma joindre directement madame le ministre Assome Diatta ñu ko ndax dama jox 1 million suukar koor pour le Benno Bokk Yaakaar Sud ba ma ko wooyee mun ma man de joxuma la 1 million pour Benno Bokk Yaakaar joxuma la dara teguma yëpp loxo waaye annoncé woon naa ñi damay joxe 1 million dinaa la jox yow Matar Mbengue 1 million pour nga jox ko waa Benno Bokk Yaakaar mais loolu ma annoncé defuma ko lan moo tax defuma ko kat dama ko doon bëgg a def far ma xëy suba gis ñu posté waa Benno Bokk Yaakaar Sud posté ñi ñoom kat dañ leen doon bëgg a suul comme dañ leen doon bëgg a suul nag ñoom ñu far génn loolu moo tax man joxewuma 1 million ma bëgg nag leeral les responsables de Benno Bokk Yaakaar Kër Massar Sud man Matar Mbengue bu ma yoroon 1 million dama koy jox waa Benno Bokk Yaakaar Sud ndax lu ma mas a am dama ko bokk ak ñoom man du ma laal xaalisu jàmbur te du ma jël xaalis boo xam ne moomu ma ko ma bëgg nag xamal ñëpp ni politique bi nañ ko teg ci politique de respect et que le Benno Bokk Yaakaar Sud benno moo am Kër Massar Sud amul ñaar amul ñett amul ñett lii ma def tey ku ko mën a def na ko def bu nekk da ngaa yor Benno Sud loolu moo tax ma woote tey point de déclaration presse xamal nit ñi madame le ministre Aminata Assome Diatta joxuma 1 million tey joxuma ko ëllëg gisuma xaalis bu jóge ci moom te wax dëgg yàlla man de du ma jël xaalis boo xam kat jaarul fa mu war a jaar man lu may jël muy xaalis day jaar ca parti bi moo koy géré wàcce ko ànd ak les membres du Benno ñu àndoo joxe ko kon loolu laa bëggoon leeral kon madame le ministre Aminata Assome Diatta joxul Matar Mbengue 1 million pour suukar koor ma bëgg ñëpp yëg ko ñëpp xam ko pour ba dalal xel ñi may ànd parce que maa ngi ñoom dañu ànd bu rafet muy àndu nawle àndu dëkkandoo ànd bu goree ma bëgg nag dalal seen xel ñoom ñëpp ñu xam ne man wax dëgg yàlla jotuma dara lu jógee ci madame la ministre Aminata Assome Diatta loolu rek moo taxoon ma woote maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. Souleymane Seye secrétaire général du parti Dekkal Yaakaar porte-parole de Benno Bokk Yaakaar Kër Massar Sud maa ngi ñëw après li nga xam ne moom le coordinateur Benno Bokk Yaakaar Matar Mbengue Kër Massar Sud wax nii léegi pour ñu gën a féddali kóllëre yi ba ñu waxee xabaar bi xamal ni au niveau de Kër Massar Sud du ñu jox 1 million te 1 million yi ñu ngi ko teg si loxo coordinateur Matar Mbengue man maa jël sama téléphone personnellement j'ai appelé à Matar Mbengue xamal ma ni ñoom joxluñu ko 1 franc si la Matar woo def une réunion express ñun le Benno de Kër Massar Sud ñu toog réunir Matar woo ñi mu war a woo laaj leen ñooñu xamal ka joxuñu ko dërëm ñun Benno Kër Massar Sud ñu ñëw taxaw ànd ak le coordinateur Matar Mbengue pour wax à l'opinion publique que le Kër Massar Sud le Benno Bokk Yaakaar Kër Massar Sud jëluñu dërëm si qui que ce soit et que nous sommes pas demandeurs encore de quoi que ce soit et que ñuy wax le Benno Bokk Yaakaar Kër Sud laaluñu dërëm jëluñu dërëm di xamal opinion bi aussi que au niveau de la commune de Kër Massar Sud Benno Bokk Yaakaar moo fi am l'ensemble des partis et mouvements légalement constitués sont derrière Matar Mbengue et ça son excellence le président de la République le sait très bien et donc ñuy féddali suñu kóllëre ak suñu ànd avec le coordonnateur Matar Mbengue bi nga xam ne moo fi toogal l'APR tey ñun ñi kenn ku fi toogal sa parti nga fi toogal donc ñuy wax que jëluñu dërëmu kenn laajuñu dërëmu kenn et que nous ne sommes pas demandeurs di laaj quoi que ce soit li ñu am doy nañu sëkk ñu siy sant suñu borom di gën a féddali nag suñu kóllëre suñu ànd avec le coordonnateur Matar Mbengue di remercier l'ensemble des coordonnateurs yi nga xam ne ñoo nekk fii nekk les alliés di sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu àq si Korité bi ñu jëm di sant di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah
man la Sadikh Babou coordinateur LDR Yeesal Kër Massar Sud may nuyu ñëpp di nuyu monsieur le maire coordinateur Kër Massar Sud bi ñu taxawal fii muy Matar Mbaye di nuyu Souleymane Seye coordinateur Yaakaar di nuyu Khadim Badiane di nuyu Mamadou Niang. alors pour wax ci wax ji di ko leeral parce que ñun ku ñu fuggoon sax guddi ñuy nelaw soo ñu waxee ci Matar Mbaye mu xam li mu def ak li mu def problème xaalis du ko jege sax du ko laal parce que élection yi ñu jàll yaakaar naa ci local yi alors liñ alloué woon Kër Massar Sud. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar man la Mamadou Niang coordonnateur départemental du parti PCDS secrétaire général de Benno Bokk Yaakaar chargé de la communication may ñëw di nuyu Sadikh Babou LDSL ak suñu coordonnateur Matar Meng coordonnateur de Benno Bokk Yaakaar commune sud ak monsieur Souleymane Seye du Dekkal Yaakaar ak monsieur Khadim Badiane voilà di ñëw rek ci wax bu ñu wax nii wala may commencé di wax ni Benno Bokk Yaakaar bi moom moo nekk Kër Massar Sud constitué des partis légalement. ñun xanaa dañuy leeral tuuti rek ndax li ñu jiiñ suñu coordinateur Matar Meng dañ ko fekk ndax ba ñuy wax ñun ñu ngi taxaw kon boog biñ ko ñëwee laaj mu wax ni jotul ñu ngi wax ni ñu ngi si ginnaawam tey ñu ngi si ginnaawam suba ndax man de lu ma wax gëm naa ko lu ma wax gëm naa ko te biñ ko laajee mu leeral ñu gëm nañ li mu wax kon boog ñu ngi wax ñëpp ne nañ moytu tuuma nit ki su amul lu ko leer bu mu ko wax ñu ngi jégaluwaat nag di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak ci weeru koor gi di ñaan jàmm wasalaamaaleykum.